internationale. SeneInfo International. internautes yi safoo seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey mercredi 23 septembre 2020 dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi bu ñu sukkandikoo nag ci ay avocat yu Karim Wade muy maître Ciré Clédor Ly ak ñoom ci àndal ñoom nag nee nañ depuis le 21 août daal kii di seen client di Karim Wade mën na bokk ci bépp élection bi am fii ci Sénégal éligible na te it mën na inscrire ci liste électorale yi ñoom nag ñu ngi sukkandiku kon ci article L32 bu code électoral ñoom nee nañ article boobu nag kon day limiter interdiction boobu pour une durée de 5 ans wante nag bu ñu sukkandikoo ci kii di journaliste bi di Daouda Mine nee na Karim Wade mënul inscrire ci liste électorale yi nee na sax moom ñii di avocat yu Karim Wade kon dañoo juum ci interprétation bi wala sax dañoo def interprétation bu sélective bu kon article L32 bu code électoral moom nee na Karim Meïssa Wade dañ ko condamné woon à 6 ans de prison kon nag mënul bokk kon ci cas bi nga xam ne kon lii di article L32 daka prévoir. Moustapha Diakhaté maa ngi jégalu comme ni nga ko faral di defee kon dalatina ci président Macky Sall nee na nag njiiti réew mi gannaaw bi nga xamee ne kon mu ngi nekkoon ci tournée économique ci fan yi ñu génn benn tournée économique agricole moom nag nee na kon kii di président Macky Sall daal dafa salfaañe arrêté bi nga xam ne kon kii di ministre am Aly Ngouille Ndiaye defoon na ko ngir daal kon dakkal bépp rassemblement moom sax mu ngi tuddee arrêté boobu kon nee na arrêté boobu kon daa mujj nekk arrêté bu anti démocratique moom daal comme ni nga ko faral di defee kon yëkkati na lu mel ni xamee kii di président Macky Sall ne moom daal kon violé na arrêté boobu nga xam ne kon dafa porter interdiction te it piétiné na kon dëggate na kon lii di règle barrière yi nga xam ne kon moom la autorité sanitaire yi jëloon. Pape Abdoulaye Touré di ab activiste bokk ci plateforme Doyna moom nag kon démb may nañ ko liberté provisoire gannaaw bi nga xamee ne kon teg nañ ko loxo gannaaw si bi mu doon bokk ci ab sitting boo xam ne ay étudiants yu UVS ak ay bacheliers non orientés ñoo ko doon amal moom nag ñu ngi ko jàppee woon kon refus d'obtempérer rébellion outrage à agent kon nag ci ginnaaw gi muy démb may nañ ko liberté provisoire men wante nag terewul kon ajjuma dina taxaw ci kanamu juge bi bu ñu sukkandikoo nag ci libération online yeneen charge yi nga xam ne kon yeneen charge yi kon mujjee ko retenir daal yeneen charge yi dañ ko jégal. bu ñu paree foofu dañuy dem ci Afrique armée bu Nigéria nag ñoom dañoo annoncé ne jàpp nañ lu toll ci 38 criminels ci divers endroits daal yu état bu plateau. gannaaw bi nga xamee ne kon ñu ngi doon amal opération boo xam ne ñu ngi ko woowee Safe Haven ci lañ arrêté kon lu toll ci 28 criminels ci ay endroits yu bëri daal ci foofu ñu naan état du plateau lu yàggul dara rek di semaine dernière kon jotoon nañ jàpp it lu toll ci 30 criminels ci fi ñuy wax Jos ak daal li ko wër. chef junte bu Mali nag di colonel Assimi Goïta moom nag laaj na ñii di waa communauté des états de l'Afrique de l'Ouest muy CEDEAO ngir daal kon ñu yëkkati sanction yi nga xam ne kon tegoon nañ ko ci kaw Mali moom nag mu ngi doon prononcé wu sax démb gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon amal ay cérémonie ngir fêter 60 ans anniversaire bu kon réewum Mali moom nag ci la xam ne daal fi mu nekk nii daal gannaaw CEDEAO li ñu doon sàkku muy nommé ab président ak premier ministre de transition mu ne gannaaw bi nga xam ne def nañ loolu daal kon ñu ngi xaar ci waa CEDEAO ñu tegg kon sanction yi nga xam ne tegoon nañ ko ci kaw Mali. bu ñu jógee foofu kon dañuy dem ci xibaaru àdduna démb ci bésub mardi bi kon assemblée 75e assemblée générale de l'ONU démb kon la doon ubbi waaye liñ ci nemmeeku woon nag mooy ren. nu mu tuddati bi liñ ci nemee ko daal kon ren lii di discours yi ñu doon amal dañ koo amal kon par visioconférence maanaam président yi dañoo enregistré seen ay discours envoyé ko ñu koy suivre par visioconférence wante nag lañ fa nemmeeku mooy daal ci comme niñ ko nammee daal di gisee ci États-Unis ak ñii di waa Chine ñuy weccente daal ay kàddu yu xaw a ñagas loolu daal lañ fa nemmeeku démb ci ubbi ba kii di président Macron sax moom ñaawlu na loolu rivalité boobu nga xam ne ñaari superpuissance yooyu di Amérique ak ñii di waa Chine dañ koy faral di amal. élection présidentielle yu États-Unis nag bu ñu moytuwul ren
li nga xam ne amoon na fa bu yàgg muy daal gannaaw bi nga xamee ne kon kii di Al Gore ak George Bush gannaaw bi ñu fa doon amal ay élection te population ba toogoon lu toll ci 36 jours pour xaar ay résultats loolu nag situation bu mel noonu dañuy ragal ren ñu dundaat ko gannaaw bi nga xamee ne kon jàngoroy coronavirus bi dafa lëmbe foofu la ci Amérique bokk na sax moom mooy sax ñi nga xam ne réew moom la coronavirus gën a sonal dañoo njort ne nag ñu bëri ci population bi kon ren du ñu génn dem rang ngir voter comme niñ ko daan defee loolu nag ñu ragal kon ne vote yi dinañ ko def par correspondance compte bi nag la ñu ragal ne kon dina jël ay semaine ay fan wala boog ay semaine pour ñu compter bulletins yi kon loolu la ñuy ragal mu jël ay fan wala ay semaine balaa ñuy xam kon kan moo gagné élection présidentielle ba daal kon loolu dafa nar a jël diir bu yàgg. dañ koy jeexale ak sport ak lii di Professional Footballers Association nga xam ne moom mooy syndicat des joueurs foofu la ci Premier League moom nag dafa dévoiler équipe type bu saison bi foofu la ci Premier League Sadio Mané nag di doomu Sénégal bi attaquant Liverpool nga xam ne nag dafa am saison boo xam ne saison bu baax a baax la def foofu la ci Liverpool am sax 15 buts ak 9 passes décisives moom nag bokk na ci 11 type boobu. moom sax lu yàggul dara Sadio Mané rek moom mooy autoru mun nañ ne moom victoire bi nga xam ne kon Liverpool am na ko ci Chelsea muy 2-0 ñaari but ya sax moom moo ko dugal performance boobu nag daf ko classé daal instant yi mu nekk ci niveau bu baax a baax ci deuxième journée bu championnat ba foofu la ci Angleterre lii la ñu tey xibaar lii la ñu tey ci ay xibaar rafetlu seen teew leen jox di askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg